France boo fa demee foog nga moytu ay xarit yu bon mooy xarit yoo xam ne dañ lay dugal ci fo rek mooy leen sa xel. lu ñu am dañ koy fooye ba mu jeex lu ñu am dañ koy fooye rek du ñu denc du ñu yónnee. seen njaboot dañuy fo rek. kon foofu waaw am na ñu baax am na ñu bon aussi am na ñoo xam ne boo leen toppee du baax waaw. donc damay obligé daw leen quoi parce que du sotti. daw leen bañ a ànd ak ñoom quoi. parce que ñoom ñu ci bari sax ñii gaañu nañu ñii futi nañu. ñii sànku nañu ñu toppoo li mu boobu yëpp ñu ci bari gaañu nañu ñii sànku nañu. sànku bi mooy ba toppee ambiance Europe. maanaam boo liggéeyee ba weer bi dee. génne ko ay yére. di pati. dugg ci boîte de nuit. xam nga lu am noose ko loolu mooy sànku bi. yow da ngaa dund loolu foofu. man dund naa ko mais yàgguma ci quoi yàgguma ci. xanaa booba daaw fàttali ko yaay yow it. non boobu temps xale laa woon boobu temps maa ngi am 25 ans yooyu. sa digg doole. nga woy ko biir xalaat 25 ans ba 30 ans.